أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق waaw ba tey mbokk yi ñu ngi janoog ni sunu jëwrin sunu kilifa ci yoon wi di Serigne Gana Messere ñëpp xam ko ci waxtaane Serigne bi te koy kennal lool ñu bëggoon a laaj Serigne Gana màggal gi nga xam ne ñi ngi koy waajal ana lan la mën a dénkaane ci màggal gi ak naka la ko Serigne bi daan màggalee ak ban yóbbal ngay jox taalibe yi ci màggal gi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokki julli di bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moo ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa al Khalifa suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp waaw ni ngeen ko waxee léegi màggal gi moom dafay ndigalu Serigne Touba loo xam ne moom moo ko joxeel boppam ndigal te jëfee ndigal dana sabab nungu jëf ndax sëñ bi moo ko wax laa tafaalu shay'an ba gayril idni fal idnu shartun fi xabuli shay'in kon jëmmi sëñ bi moom moo joxe ndigal màggal gi ci atum talsas ni ko sëñ Moussa ko waxee ne njaareem la njëkk a màggale ci talsis la àggale kon ci atum talsisin war naa jaral ab murid lu ne nag ngir la ci sëñ bi doyale wax ko ba ci njëkk mooy wax gi mu wax ne koo xam ne sama mbégte sa mbég la bu fukki fan ak juróom-ñett dellu setee ci weeru safar na ngeen ma ci sant la yàlla te mbégum sëñ bi mooy mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di mbégum borom bi subhanahu wa taala kon ñaar yooyu ba ca toppit mooy ku ma ci sant la yàlla lu ma ci sama borom defal bu ëllëgee nu bokk loolu it day mel ni am ngir la te am koom la it mu di bis boo xam ne it moom moo jëkk a jël alalam def ko ci santaane it ñu di ko ci def mu ndàmbe yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem muy lu ca waay man na ko def xam la it na bis la boo xam ne day wéy ba bu ëllëgee yowmal xiyaamatul akbar sax bu ñu fa nekkee bu fukki fan yeeg juróom-ñett dellu siwaatee day mel ni àjjana dana soppiku ci taar ak melo ba ñuy laaj lan moo xewaat ñu ne fukki fan ak juróom-ñett ci safar moo dellu siwaat kon murit bu nekk war naa jàppale Serigne Touba ci bëggam googu ci santale ko ci yàlla ndax moom léppam day sant yàlla yashkuruhu kulliya bil kitaabi bila muaadati wala itaabi kon koo xam ne léppam day sant te nun ci biir léppi sëñ bi lañ bokk kon murit bu nekk war ngaa fàkku dégg bu baax waxi Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou dafa waxoon ne màggal gi de bu ñaar dendee kii di ko fonk kii du ko fonk bët bu set nga gis ki koy fonk li muy rawee ki ko dul fonk te day mel ni màggalu daaw a dàq ren mosoo ko dégg waxtu wu nekk day gën a yokk di gën a xéewale ndax ndam la ci lislaam ndam la ci julli murit bi nag da koy waajal waajtaay woo xam ne da koy tàmbalee ci alalam ndax berne la sëñ bi digle waaye defar jikkoom mooy tax mu xajoo ganu Serigne Touba yi muy aji kii ñëw moom it am jikko ju ko war mu xam ne ganu sëñ Touba la ci dëkkub sëñ Touba la jëm bisu Serigne Touba lay fekk jëm mi ki koy teeru it xam ne lu mu am Serigne bee gan gi ñëw ganuk sëñ bee mu ubbil ko xolam mooy jiitu ubbil ko xar kanamam ubbil ko ay bérébam bañ ko ñokkablu ci dara bañ a denc dara ngir wone ne gan ñi fii ñëw dañu koy yàq wala dañu koy jëfandikoo boo ko defee lu mu man def ko ndax li wér te wér mooy kenn du man nag ren déwén ngay tële naan xar déedéet da ngay tàmbalee ci ganaar kay ba ngay agsi ci gëléem waaye loo ca def lu yokk lay doon waaye du wàññi ko mu war noo jaral lu ne nag ndax ki doon liggéey bi sëñ bee moom donga moo demoon moom dong bi añ bi ñëwee it ñëpp la yéen ñu bokk ko kon ginnaaw moom li ci nit ñi jariñoo ñëpp la bëgg nu bokk ko te kenn ku nekk njariñ la te ndigal lu wóoru lu mu santaaneel boppam nga xam ne ngëneel yëg tedd nga yi kenn xamul lu mu toll kon li may digal sama bopp laay digal bépp taalibe mooy nan waaj te jajju te farlu tàmbali bu weeru sosoo rek di benn fan bi ci jëkk ñu tàmbali dundal ko ci alxuraan dundal ko ci xasida ak bernde ak jàmmoo ak sant sëñ Touba ak wane ne lépp Cheikhul Khadim la loolu daal noo ngi koy digal suñu bopp di ko digal taalibe yëpp yàlla noonu yàlla boo defal ndimbal defal tawféex barke Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah baax na jërëjëf sëñ Gana
santaan nañ bu baax ci dénkaan yi am na solo lool ñu ngi ñaan sunu borom yokk xam-xam bi te defal wér ak wér la barke borom Tuubaa ak xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa siril barakatuh xaqi bil xaqi wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim